Jale mbokk sénégalais yi nga xamni am nañ ay doomu réew mi ñu faatu ay bakken yu rot gis ni tay ji deug na ñent rot na ak barki demb ak demb ak am na yeen bakken rot jamono ñi buñu ko xeyma ñu tollu ci fukk juroom gannaaw buñu leen jale ñu ngi leen ni massaw di massaw ñi nga xamni am nañ ci ay gañu di massaw également force de l'ordre yi nga xamni am na ci ay gañu bu loolu wéso tamit ñu ngi gëreem peuple sénégalais yépp ci nga xamni jog biñu jog taxaw fagu wax né ñi nga xamni ñoo jité réew mi na leen souveraineté bi manam peuple bi mu ñoko mom bu kenen ko mom pour le peuple bi té ñom sen courage sen fit ak sen ciawarté wané na ni inshallah peuple sénégal bi jëna décision ba paré yeneen ñaari xibaar yi nga xamni bëgg na ka wax moy Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko néna mu ngi invité ñëpp lu participer massivement ci marche bi nga xamni moy doxu ñaxtu bi nga xamni amna tay place de l'obélisque na fa ñëpp téw bu loolu wéso néna ma tamit ñu wax né dina def déclaration ci après-midi bi légui ganna bu parti bi jexé dina def déclaration pour wax ak le peuple sénégalais ñaay xibaar yo dal la bëggoon ngeen xam ko benn bi moy ngeen dem massivement ci marché bi benen bi moy dina def déclaration pour s'adresser au peuple sénégalais té inshallah déclaration dina nek vers 18h ou en tout cas ci du soir lolu 18h mais lieu bi fiñ koy défé fofu inshallah amna ko xamné moy chargé com bi mu ci affaire wu mu ci def ay djego pour ñu ak ñu jox leen information dina nga jox inshallah ci kanam wa lool neena ñi ñew ci marché bi mom mi nga oté mom kay dina bokk ci marché parce que mom mo woté marché bi inshallah neena yeen ñepp ñu téw ci ma ngi leen gëreem wa salaam.